xas xawma ay bàkkaaram genre yu demee ni ki noonu. gis nga loolu ñaar la ci jublu bi ci njëkk mooy d'abord bëgg nañoo taskik maanaam bëgg naa wax ne ñun li nga xam ne moom la ñu yor muy alquran li mu wax demeewul noonu muy benn. ñaareel bi dafa bëgg a gaaruwaale sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam comme que yonent bi ba ko waa Màkka sonale yàlla da koo digal ne ko gàddaayal dem Màkka mu bëgg a junj foofu wax ne kat ñun yonent bi ñu yor nekkul yonentu jàmbaar waaye yonent la boo xamante ni day daw. est-ce que yéen a ngi comprendre baax li ma wax. beneen bi ci des maanaam seen nga abbé bi li ko déranger du problème mu muuraay parce que ñoom ci seen jëm bopp dañuy muuru mais direct xam nga Sénégal dafay wax loo xam ne du ci bàyyi xel léeg-léeg ñu naan chrétiens yi ci Sénégal ñoo gën a yaru jullit ñi ñoo gën a jub jullit ñi caaxaan yi ni ci Sénégal jullit ñi rek ñoo koy def waaye doo ci dégg benn chrétien mu nekk njuumte lu rëy a rëy dama lay jox ay misaal xam nga Sénégal dañ ne 98% wala 98% daal wala 97% ay jullit lañ mais li mën a feeñ ci njubati bu fekkee ak njubati daa am wala ci tooñ dafa am wala leneen ak leneen ay dérapage dafa am li mën a feeñ ci jullit ñooñu mënta feeñ ci beneen côté bi 97% du moins Fatima merci beaucoup mais yow dama lay jox exemple bu fekkoon ñu néeg bi téeméeri doomi aadama ñoo fi nekk téeméeri yëpp ci benn côté wala boog 99 yëpp ci benn côté la ñu far ba mu des benn doomu aadama moo far ci beneen côté mais suñuy yëngatu ak suñuy def bruit mais si bruit 99 personnes yi ñoom ñooy ëpp foofu bruit benn doomu aadama bi nga xam ne moom ci côté bee la far ci wàllu coow. loolu nag moo am Sénégal ba sénégalais wala boog jullit ñu baree bari des fois dañuy sax am complexe vers maanaam ñi nga xam ne nekkuñu ay jullit jàppee leen ni ñoom ñoo gën a jub ñoo gën a baax ñoo gën a dëggu déedéet gis nga fépp foo taxaw wàññi fa ñaari koo xam ne nekkul jullit mu jub nga wàññi fa ñaar man ngaa taxaw ci même barab bi wàññi fa 100 personnes yoo xamee ni ñu jub lañ te nekk ay jullit te néewaa na ngay gis coow yu mel nii jub ci Sénégal jullit ñi yëkkati ko loolu lu néew la maanaam coowal diggante jullit ak ku dul jullit ci Sénégal néewaa na ngay gis mu am jullit yëkkati ko foo ko fekk rek keneen a ko yëkkati waaye ab jullit du ko yëkkati. des fois nag jullit ñi dañ naan dañoo am tolérance waaw ay islamo-chrétien nangam ak nangam dem ba mujj yàgg moom ñàkk fayda ci jëmmi boppam la leen di jural maanaam dañuy ñàkk fayda ndax xool ñàkk fayda mënta weesu problème bii nii ngay gis nii da nga ci gis ay jullit ñu yambari di yappari naan waaw Ousmane Sonko warta def lii waaw abbé bi wax na nangam ak nangam te yow bu fekkoon nga xamee ne liir nga maanaam lettre abbé bi liir nga ligne yi mu développé da nga xam ne abbé bi non seulement dafa ñàkk kersa dafa ñàkk yar waaye dafa attaqué suñu diine directement jaaree ko ci Ousmane Sonko maanaam xam nga abbé bi lan la bëgg a tuumaal Ousmane Sonko mais dafa juum ci ay calculam ni mu juumee mooy Sénégal bu njëkk ba ak bii bokkul maanaam li ñuy tuddee naa li tubaab di wax naan l'histoire retiendra mooy gis nga diggante Mamadou Dia ak Senghor man lii loolu dafa ma koy fàttali diggante Mamadou Dia ak Senghor gis nga boo xoolee diggante Mamadou Dia ak Senghor lu waay mën a wax ci seen problème ñoom ñaar la gënoon a fës ci seen problème nga xamante ni tey ñaare fësaluñ ko bokk na ca xeetu yii nii mooy Mamadou Dia dafa amoon programme bu leer pour Sénégal programme boo xam ne dafay nandoo dafay maanaam déggoo ak suñuy valeur en tant que sénégalais boo xam ne musulman la programme boo xam ne dafay déggoo ak suñu diine en tant que population boo xamante ni tey 97% ñëpp ay musulman la da ngay dégg fi ñu naan Mamadou Dia dafa amoon programme même pour ñi nga xamante ni tey jigéen ñiy jaay seen bopp la da ko fi bëggoon a jëlee te bëggu woon ko fi jëlee ci façon boo xamante ni tey daf leen di maltraité wala mu di leen buntu xatal déedéet maanaam day fexe ba teg leen ci yoon jaarale leen ci yoon ba pare wutal leen borom kër ñu bàyyi loolu daanaka boo xoolee mooy vrai problème bi doxoon diggante Senghor
Senghor ci jëmmi boppam yëgoon menace boobu ña nekkoon ci ginnaaw di ay tubaab yoo xamante ni tey programme yeneen la ñu amoon yu bokk yëgoon menace boobu ba tax ñu sàkkal pexe Senghor kii nu mu tuddati Mamadou Dia. Mamadou Dia nag jamono boobu malheureusement fekkul woon sénégalais yu mel ni ñun sénégalais ya fa nekkoon dëgg la ay jullit piir lañ ñu xam njullit lañ ñu bëgg lislaam lañ ñu bëgg diine lañ mais xel mi ndeysaan fi leen Senghor jaar ak ña nga xamee ni ñooy saay-saay sa fañ lañ jaar loolu mooy problème bi. jamono ji nag li tax mu wuute mooy kii di Seydina Ousmane dafa yeexal yi taal ko ba ñu xam kii ba ñu xam qu'est-ce qui se passe dans ce monde là maanaam lan moo xew ci àddina bi. même bu fekkoon nga xam ne Ousmane Sonko waxuñu dara it àddina bi léegi moo ouverture am benn ouverture boo xamee ni ñun ñëpp xam nañ li xew lan la. xoolal lii xew diggante Israël ak Palestine rek bépp jullit war na laa yee li xew diggante Israël ak Palestine bu yeewul bu ñu kenn yeewul woon ñun jullit ñi ci jëmmi boppam ñun war nañ ñoo yee. menn réew moo xamante ni tey Israël la tudd di rey bés bu ne wala boog pendant 70 ans lu ëpp 70 ans muy rey chaque jour. les grandes puissances ci àddina bi di ko jàppale Amérique Canada France Allemagne dégg nga day nu mu tuddati Grande-Bretagne ñu di ko jàppale ci rey googu di ko jàppale ci tahjirul qasri yi maanaam daal fekk mbooloo moo xamee ne dañoo dëkk ci dëkk juddoo fa yaroo fa nga ne leen force da ngeen génn dëkk bi may ni ñu dëkk. tey jii may wax ak yéen diggante démb ak tey Israël ab ñaari école yoo xamante ni tey ay civil ñoo fa daw làqu mu bombardé ko rey fa ay xale rey fa ay jigéen li mu rey kenn xamul nu mu toll. est-ce que dégg ngeen Amérique ak li muy saytaane nga xamee ni daanaka moo taal Afghanistan Amérique moo taal Irak moo taal France moo taal Libye moo taal Mali gii moo taal est-ce que dégg nga leen ñu condamné benn yoon li nga xam ni moom la maanaam Israël di def. au contraire dañ ko applaudir au contraire dañ ko may nañ ko doole financièrement waaye may nañ ko doole ci wàllu physiquement mooy arme yi nga xam ni moom la Israël di jëfandikoo Amérique moo ko koy jox Grande-Bretagne moo ko koy jox Allemagne moo ko koy jox France moo ko koy jox. mboolem parlement yi dëkk yi ma lay wax seeni parlement képp ku fa taxaw bëgg a yàq lu mel ne xeteme Israël ñu génnee la parlement bi wala ñu teg la ay sanctions. te benn cause dong moo ko waral mooy lan ñañuy rey di leen toroxal ay jullit lañ mais bu fekkoon nga xam ne nekkuñu ay jullit ba léegi àddina bi tàpp nañ sur table xoolal Ukraine ak Russie lan moo tax waa OTAN ñëpp jàppale Ukraine lan moo tax Amérique jàppale Ukraine parce que Russie ñami xeexal ñooñu nekkuñu ay jullit mais bu fekkoon nga xamee ni Russie dafa dem songu réewum jullit mais kenn ku ci ne xam na ni maanaam Syrie mii Russie moo fa newoon rey fa ay doomi aadama yu dul jeex est-ce que boobu fekk na Amérique yënguwul France yënguwul kenn yënguwul. kon gis nga jullit ñi ci seen jëmmi bopp ñoo war a yewwu xam seen bopp waaye boo waxee ñuy jaay les gentils naan waaw suñu chrétiens yi ay mbokk lañ Sénégal lii xaju fi kenn mësu ko fee indi mais mas ngaa gis benn jullit bu fi indi coow Ousmane Sonko li mu wax daa jar coow. Ousmane Sonko li mu wax ndax jar na coow laa wax du ñu nangooti benn école muy dàq benn élève parce que dafa muuro mais loolu moo yanuwul xel sax ci Sénégal 97% yoo xam ne ay musulman lañ benn école boo xamee ni yaa xam looy jàngale ak lu mu mënti doon benn doomu jullit am envie ne dafay jàng nga ñëw ne ko da ngaa muuru yow doo bokk. am na sax ñoo xam ne dem nañ ba exagérer bu ñu la bëggee jël ci liggéey bu ñu gisee ne da ngaa voilé femme voilé nga dañ lay dàq. démb rek laa am ku ma ko wax jullit ñi seen jëm bopp ñoo war a am fulla même bu fekkee nga xam ne état bi waxu ko woon Ousmane Sonko waxu ko woon jullit ñee war a am fulla mais da ngay gis jullit bu yambare yappari doo xam ba xam maanaam kii jullit la bopp bi kopp doo nga ci nekk boo waxee muy naan ay non yàlla nañu yàlla musal ci jullit bu doy de looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al muminu al qawiyu xayrun min al mumini daif yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na jullit bu dëgër këcc am fulla am fayda ci boppam moo gën foofu jullit bu yambare
waaye jullit wërta yambare. gis nga abbé bi lii mu wax nii, abbé bi li mu taxaw di défendre nii, yàlla xam na ni waxi Ousmane Sonko tax koo jóg. Ousmane Sonko xaajul ba di ko tax a jóg. déedéet. am na ñoo xamee ni bu ñu sañoon éducation nationale duñ ci dugal wàllu diine, wala boog buñ ko ci dee dugal yu ñàkk solo lañ ciy dugal. parce que xam nañ ni bu ñu dugalee ci éducation nationale lu jëm ci wàllu diine, danañ am citoyen boo xamante ni citoyen bu dëgër la. danañ am un vrai sénégalais. xam nga fi mu toll nii kan xam nga boo demee ci réew yi, réew yëpp bu foo dem rek mën ngaa am tibu réew ba nga xamante ni tey maanaam moo fa am citoyen boobu. maanaam tey ab américain boo demoon Amérique da ngay xam ne Amérique citoyen bii la bëgg a tabax. nga dem Angleterre nga xam ne Angleterre citoyen bii la ñu bëgg a tabax. même boo demee Arabie Saoudite da nga fa dem xam ni citoyen bii la ñu bëgg a tabax. nga dem Qatar noonu, nga dem France noonu. France boo fa demee seen école yi danañ la mën a xamal ne citoyen bii la ñu bëgg a tabax. ci réewi Afrique yi da nga ko fa am, mais boo ñëwee Sénégal kan moo ma wax man Sénégal ban citoyen la ñu bëgg a tabax? laaj naa leen ko. Sénégal bu ma la laajoon tey ban citoyen la ñu bëgg a tabax ci école yi, laaj naa la ko ban citoyen la ñu bëgg a tabax. xamoo ko. ab citoyen naar féq rek la ñuy tabax. citoyen boo xamee ni farul fii farul fële, nekkul ab jullit 100%, nekkul ab chrétien 100%. moom daal ci digg bi la taxaw cuut cappet ku yuuxu moo ànd ak yow. looloo tax pour nga am fi un dirigeant, maanaam benn kilifa goo xamante ni tey ku am fulla la, koo xam ni kuy jiite réew ma lu jafe la. ñun lii ñu am ñi dañ koo for rek. ay Ousmane Sonko, ay Diomaye Faye, gouvernement bii nii lii dañ koo for. mais ñun Sénégal tabaxuñu lu mel nii. suñu école yi tabaxuñu ñu mel nii. li la koy xamal moom mooy tey ñii ñu am nii nii gannaaw ba leen école u Sénégal tabaxee ba pare dañoo jaaraat ci daara. dañoo dem jaaraat ci daara moo leen tabaxaat. démb dégg ngeen wala fan yële Seydina Ousmane ne leen nu mu tuddati Bassirou Diomaye Faye, son excellence président Bassirou Diomaye Faye, doomam ci jëmmi boppam da ko yóbbu ci daara école boo xam ne day jàngale alquran waaye di jàngale français. parce que xam na ni moom ci jëmmi boppam niñ ko tabaxee baaxul. Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam c'est la première fois ci histoire du Sénégal un premier ministre am daara ci biir këram. parce que xam na ni ñun sénégalais yi suñu école bii nii tabaxuñ un bon citoyen du Sénégal. li la koy xamal fii dama lay jox misaal. tey bi ñu tolloo ci maanaam rayante pour Sénégal baax, kan moo doon yàq réew mi? tàmbalee ko ci ministre intérieur Antoine Diome, ministre de la justice Ismaïla Madior Fall, nga xam ne maanaam professeur ci université Sénégal bi gën a mag muy Cheikh Anta Diop. ñii ñoo gënoon a siiw ci ak yàq. nga daal di koy laalee na wàccee ko ci intellectuel yi, homme d'affaires yi, ba ci journaliste yi nga xamante ni tey ñoom dañ leen a jàngal ne leen bu leen far. éthique ak déontologie lañ leen jàngal, ñoo gën a yàq réew mi. te fenn rek lañ leen nandalee mooy suñu école Sénégal yii lañ leen jàngalee. loolu moo lay wane ni ñun tabaxuñu un bon patriote, un bon citoyen Sénégal, ñun tabaxuñ ko. ba tax na dañoo war a réformer waat maanaam li ñuy jàngale ci suñu école yii. li fi nga xam ne defuñu loolu du ñu am un bon citoyen. faaw ñu tabax sénégalais bu wóor. buñ ne sénégalais la ñuy tabax nag moo xam chrétien la moo xam jullit la. gis nga bu ñuy tabax Sénégal maanaam benn sénégalais bu wóor ni ñuy tabaxee jullit bi noonu la ñuy tabaxee chrétien bi. wallahi lu mën a nekk la. parce que chrétien bi am na lu mu gëm. li mu gëm mi ngi ci bible bi. te buñ ko jàngalee li ne ci bible bi ci bëgg sa réew, ci sàmm sa bopp, doo tooñ, maanaam téye sa bopp, doo sàcc alalu réew mi, bëgg réew mi lépp lu ko yàq nga dàq ko. waa mais kooku ñun citoyen boobu la ñu soxla. rawatina nga ñëw fii nag ci suñu alxuraan ji ñu boole kook suñu mbatiit, maanaam suñu éducation wala boog suñu cosaan. ñu tabax un bon citoyen sénégalais. gis nga bu boobaa mbooleem dëkk yi nga xamante ni tey ñoo ñu wër ñu naan dañoo développé, ñun ñoo leen di gën a développé. gis nga xoolal jox naa la misaal fu mel ni Turquie tey
maanaam un turquien maanaam nga dem ci benn doomu turki dafay bëgg réewam ba du ko yemaleeg dara. nga dem ci beneen dëkk boo xamante ni tey développé na te ba mu développé yàggul laata ñuy jéem a dugg ci benn développement pour réew mi jóg ca kanam dañuy tabax doomi réew mi ba mu bëgg réew mi ba mu nekk koo xamante ni tey moom day xam ni man mii doomu réew mi laa duma doomu keneen intérêt réew mi lay jiital ci bépp intérêt. mais nag voilà Sénégal alhamdulillah ñi ngi ci yoon wu baax ñi ngi ci yoon wu baax te lii moom bu dakkul man gëm naa ni Sénégal liñ ci sàkku danañ ko ci am. live boo xamante ne nii daanaka ñu ngi sax Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko dafa bëri wax abi macha allah abi may ko dara daanaka mën naa ne sax ñële la mooy waa kër ñàkk jàmm. waaw ñooñu moom dañ leen di comprendre. waaw. mais man damaa xam ne sa mbokku jullit daanaka yow même nit ki loo ko bañ mais bu ñu laalee sa diine sax pour man da nga ànd ak moom parce que waa ji nga xool ni abe bii nii bind lettre bi daanaka moom dafa suñu diine dafa offensé suñu diine. pourtant ay jullit yu mel ni ñun ñu ngi di ko soutenir te xamuñ ni kii daanaka dafa am. li ma ci jaaxal yaa oustaz man leen moom daanaka Ousmane Sonko mu ngi ko wax lundi xaw ma mardi su ma juumlee. léegi moom mu ngi ko tontu démb samedi bi. léegi diggante lundi ba mardi daanaka coow li sax fàtte woon nañ ko daanaka ñu ngi woon ci leneen. léegi moom la poussé ba mu génn ba mu wax lii nii. loolu man moom question boobu man ba léegi moom laay laajte parce que Ousmane Sonko mu ngi ko wax lundi la ko waxoon. léegi lundi mardi mercredi daanaka ñëpp fàtte nañ ko mi ngi woon ci leneen. daanaka ñu ngi ci wàllu reboisement bi daanaka ci la ñu nekkoon gars yi sax moo leen di waxtaanee. El Hadj gëm naa ni boobu ba léegi affaire yi des na parce que patriote yi man damay gis dañuy nekk ci loo xamante ni ñàkk a fay des fois ci la ñuy nekk benn buggaan dugg fële wax gars yi di ko tontu wala keneen ak keneen ñoo xamante ni daanaka dama ni jaru ko. non loolu moom jaru ko. voilà pour man jamono bi maanaam dañoo war a concentré wu démb sax ci mu koy wax Ousmane Sonko mu ngi koy wax. dañoo war a concentré wu focus ci maanaam ci projet bi. daanaka ñun foofu ñun tollatu ni maanaam keneen di wax ñu koy tontu dëgg la sax maanaam bu jëree tontu nañ ko tontu mais pas ñu koy tontu chaque jour ñu koy tontu chaque jour ñu koy may importance parce que bu yàggee loolu moom dafay arrangé. moo tax maa ngi leen ñu gën a mobiliser jàppale suñu ministre Ousmane Sonko jàppale suñu président Bassirou Diomaye Faye parce que gëm naa ni moom dañuy réussir incha allah. incha allah. non day metti mbaa mu neex rek mais moom li xewoon jamonoy Senghor ak Cheikh Anta Diop. non loolu duñ ko seetaanati mooy xew Sénégal. dootu ko amati loolu moom. maanaam lenn rek mooy mën a am ak koo manti doon ci Sénégal wala nga àddina sax moo nangootul loolu àddina fi mu toll. moo nangootul nit jékki-jékki ñëw sa réew di la imposer wala muy imposer xalaat yoo xam ne. maanaam yow fan nga mas a gisee ci àddina mii moom abbé mii ki muy ñi muy waxal ñi muy jëlal part muy waa France xoolal waa France la fa jullit ñi di daj Jeux olympiques yi lan la ñu wax képp ku muuru doo bokk lan la ci waay man mënuñ ci dara ci dara waaw parce que seen dëkk la tamit mais waaw nañ leen bàyyi ak moom mais pourquoi ñoom ñu bëgg a ñëw ba suñu dëkk di ñu imposer seeni loi te teguñu ko fenn bu fekkoon nga xam ni constitution bi moo ko wax ala yëwét waaye loo xam ne constitution waxu ko xel mu rafet waxu ko cosaani réew mi waxu ko diine réew mi waxu ko même yow diine ji nga sukkandiku muy diine chrétien mais yow fan nga bëgg a jëlee bu xalaat bi kon waaye trop man démb moo gisee yàlla xam ne man damaa tiis sax man damaa nee sax daanaka ñoom ci li lay xam ne parce que maa ngi gis ay nit jug naan jarab ma la nag fii tamit wax dëgg fa yàlla ay kilifa diine dañ fiy wax gars yi jug di leen tontu ay kilifa diine comme moom tamit su waxee tamit dañ koy tontu loolu aussi tamit gars yi tamit dañ ko war a xam parce que ci ñu dañu kii gaal nañu gën a focus parce que déjà am affaire yi teewul de jeexagul de déedéet
day doog a tàmbali rek. voilà day doog a tàmbali moo tax maa ngi ñaan patriote yi nañu focus. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah taala. ku baax war a tàmbali. ñun ak chrétiens yi lenn képp lañu amuñu benn problème musuñoo am problème. man am naa ay maami chrétien. gis nga ni ñuy dundee ak ñoom. dafa mën naa ne jiitu na sax diine avant diine di ñëw Sénégal dañoo am culture boo xamante ni dafa ne ci ñun ba léegi. ndax ñi ngi def loo xamante ni diine sax nanguwu ko mais ñu ngi koy dund ndax da ngay dugg kër yoo xamante ni góor ñi ñi ngi takkanteeg jigéen ñi ñi ngi takkanteeg góor ñi te duñu ay jullit ay chrétien lañu te diine bañ na loolu. da ngay gis jullit ñi dañuy dem ci chrétiens yi di dem ci église yi di dem bu am ku ko dee ñu dem fa te yooyu yëpp pourtant diine islam tere nañu ko. da ngay gis sa moroom da ngay gis ab chrétien nga ne ko asalaamualeykum te pourtant loolu suñu diine tere nañu ko. mais dafa am culture boo xamante ni dafa jiitu ñu ci ñun avant diine di ñëw ci suñu réew. te loolu du mës a deñ. gis nga kilifa gi li mu wax. dafa am solo lool te lu leer naññ la wax dafa am benn ndaw su doon wax ci benn TikTok nee na Maroc école yi am Sénégal am fa ñoom xalaatuñu imposer xale ya fay dugg ne duñu sol duñu sol xooma duñu muuru. parce que loolu xam nga fayit bi fan la ku baax. ci suñuy maam foofu la fayit bi amee. parce que moo waral am ñoo xam ne dañuy ñëw di ñuy imposer loo xamante ni waaye suñu dëkk am na ku ma dégg sànq ci benn TikTok mu naan démocrate ban démocrate est-ce que Senghor mës naa dund ak ñun démocrate gis nga Senghor yu ci bëri moo ko salfaañe ndax dundul woon démocrate xam nga lu tax jël suñu réew mi def ko lépp ay fête yoo xamante ni ñun duñ ci dara. moom kay da koo pàccee nu mu ko neex rek la ko defee. wax dëgg yàlla ci dëkk boo xam ne 80 ñun amuñu ak chrétiens yi benn problème man sama maam dafa tuub sama maam man bi ju sama baay dafa tuub dugg ci diine islam. feet bu amee damay dem ca chrétien lekk ba suur naan ba màndi ñibbi ñu ne bu ñu amee feet ñoom dañuy ñëw loolu dafa jiitu suñu bi diine di dugg ci suñu réew dafa jiitu loolu. dafa am lu ñu yàlla dimbali mooy nu ñuy kiiwee joolaa day kiiw ak séeréer di kiiw xaw ma nu ñu koy waxee kal yooyu loolu da di njariñ goo xamante ni billaahi gis nañ koo xam sax te loolu suñu njariñ la ndax amul fenn ci Afrique ñun la koy suñu borom dimbalee kon nag nañ ci ngoy incha allahu rabbi Sénégal du mës a tàkk jayewuñu ko sax ñu ne chrétiens yi jàmm la ñu mës a am ba ilaa yawmi diin parce que lenn képp lañ kenn mënuñoo séparé. waaw loolu la amoon damay wax wasalaam maa ngi tudd. jaajëf créateur. Omar bi ziar naa la nii moo dàq bul solaat mbaxana bi. ziar naa la bu baax. kon non mbaxana bi dalaa magloo dalaa yóbbu foo eggoon. macha allah maa ngi lay ziar bu baax a baax. bon man sama xalaat mooy ñun ak catholique yi amuñu benn problème. ñu ngi dëkk bu baax te ku ne xam na ne. Ousmane Sonko. ay catholique dañ koo far bëgg ko man gis naa leen. lii abbé bi wax moom la concerné wul benn catholique. man mii di wax ak yow man bëgg Fallou mi nga xam ne sëñ Fallou rek laay nooyee. du jullit dama am naa waajuru catholique. kon xam nga ne ñun ñëpp benn lañu. ñi nga xam ne nag ñoo jóg bëgg cee mbubboo. bëgg cee dugg te seen yoon nekku ci. ñooñu la ñuy waxat parce que am na ñeneen ñoo xam ne mooy noonu Ousmane Sonko di ci profito di taf foto abbé di wax leneen ak leneen pour jaxas dama bëgg ñu xam ne Sénégal gii ñun ñoo ko bokk kenn mënu ñoo jaxasoo ñu ne catholique yi ñoo bokk Sénégal gii. leer na abbé bi nag li mu wax abbé bi moom li mu wax moom la concerne xaw ma lu tax mu wax ko daa tooñ na parce que Ousmane Sonko la mu wax ak moom la mu ko tontu du benn. kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a jóg pour bëgg a jaxase na leen leer na mënu leen ñoo jaxase catholique yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax ñoo bokk Sénégal gi di yeewandoo di gisante di dugg seeni kër di lekk. waa kër ñàkk jàmm moom jëruñoo bàyyi xel ñooñu moom lu ñu wax baax na. moom laa lay wax ni waaw léegi nag ñun nag tutee dañ leen di tontu de parce que Ousmane Sonko la yàlla dénk ñoo xam ne ñii dañuy nopp nekk di focus ñii di leen tontu ku mel ni man moom du bàyyi dara jàll. waa APR nag ñoo ci bëgg a laxasu di taal seeni live du lu nekk ñu di ko wax léegi ñun moom ñu ngi fi moom ñun moom suñu liggéey mooy taxaw fii ku wax ñu génn la taf fi tontu la laaj bu ñu dugg wax fa suñuy soxla génn wàccaat wala ñu taal suñuy laaj duñ leen may ñaari salaamaaleykum mënuñoo jaxase Sénégal te barki Seydina Mouhamed laa la wax nii suñu yaakaaree ne ñoom mën nañoo jaxase Sénégal ndax nañ seen bopp fii la
kii du tëj micro bi fii la ñu nekkoon jël affaire yu mi ay tukul ay pël ak ay séeréer jaxase nguuru Macky Sall gi dafa jaxase ba pare jur fi ay doomi saytaane yoo xam ne boobu ba tey ñi ngi fi nekk di jaxase Sénégal gi ñun nag duñ ko nangu man bëgg faalu de maa ngi fi focusuma maa ngi focus ci yi nga xam ne ay saytaane lañu fas yéene riira Sénégal maa ngi seen kanam man duma daw duma daay barki yonent bi ay bëgg fa la waa nga dëgg de noonu la de mais yaa xadi bismillah affaire bi abbé bi aussi c'est pas n'importe qui moo wax ba pare te dafa dugg ci ay détails yoo xamante ne yu am solo la te waru cee dugg waaye yaakaar naa ne expliqué nga ko bu baax man waaleykum salaam waaleykum salaam waa sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax macha allah ok yaaram bismillah dama bëggoon a participer rek macha allah ayca bismillah dama dugg ci live téléphone damaa dugg ci live téléphone am ko woote daan ne benn jarbaatam dafa inscrit woon ci école yooyu mais ñu dem ba ci biir ñu ne ko doo muur jarbaat bi daf ko jooy ba feebar ko ndax papaam te ne ko mënuma annuler li ma joxe faaw nga jàng année bi ma déglu loolu man en tant que jullit en tant que ba ma juddoo ba xam-xamme ba léegi maa ngi muuru ma déglu loolu mu naqari ma jéem naa dugg démb ci live téléphone bi ba sonn mais mënuma cee dugg mais ma am lu ma naqari daal ki dugg léegi tamit mu ne ñun dafa am loo xamante ni dañ koy maslaxa te ñun suñu diine mayuñu ko lu tax ñuy maslaxa loo xamante ni suñu diine mayuñu ko lu tax ñu ciy maslaxa maa la ko wax de jullit yi lan moo tax ñu kii ñu lu ma ko mën a waxee ñu complexe si yeneen këru diine yi pour lan loolu yow loo xamante ni sa diine mayu la ko loo ciy maslaxa yàlla daf laa maslaxaaloo loo xamante ni sa diine mayu la ko lan nga ciy maslaxa te lii tamit dama ne la lu yàgg la ndax ñu kon nag lii dañ koo raam-raamal ko ba mu egsi fii buñ koy réglé neexutay réglé de lu naqaree réglé la ndax ñun lan pare ñuy dem ci ay école ñu naan ne booñu ku muur du fi dugg pour lan loolu lan moo ko waral fulla ju mat sëkk ak fay bi lañ ko waroon a lijjanti mais waruñoo bàyyi ba fii ay ati at ndax lii man yàgg naa koo dégg ndax man Thiès laa dëkk am na ay école chrétien dafa am sama benn xale boo xam dañ ma ko joxal ak xale mbàkke la bëgg ko faa dugal ñu ne du muuru ma ne leen kon dama koy bax ma dem dugal ko ci beneen école publique muy privé muy jàngee foofu ma koy fayal te xale bi day muuru am mbàkke la pour lan loolu lii dafay yàgg bu boo xamante ne dañ koy ñëw rek ko du jour au lendemain dañ ko fee bayal ba mu yàgg fi ñun jullit yi ñoo war a am fulla boo demee yóbbu sa doom ñu ne la du muuru nga génnewaat ko fa ñoom rek ñoo fiy jàngal wala ñoom rek ñoo fi mën a jàngale te nit ñoo fi nekk ay milliardaires te génnewuñu seen école yooyu lu tax ñun mënuñoo gëm suñu bopp na wax dëgg fa yàlla man am naa lu ma naqari wax dëgg fa yàlla am naa lu ma naqari torop ci débat bi dafa lan lu tax ñu bayal ko ba mu egsi ba fii loolu man moo metti mais ñun jullit yi tamit ñun ku fay dugal sa doom bu nee la bul muur nga génne ko fa dem dugal ko beneen école ñoom rek ñoo fi jàngal ñoom rek ñoo fi am résultat yu baax mais yaa wax ci loolu tamit yaa xane waaw problème bi maanaam ñaar la dëgg la am na ci jullit ñi am nañ ci part de responsabilité te mooy ab jullit maanaam moom moo wërta dem sax di xalaat jël doomam di ko jébbal koo xam ne du jullit pour mu yaral ko loolu moo njëkk a doon erreur te lenn dong moom bu fekkoon nga xam ne la nga cay sàkku lu rëy la école chrétien lenn rek nga bëgg moom mooy mu xam làkku français et puis mu mën a am liggéey loolu képp dong nga fay wut wax dëgg léegi ñoom dañ leen a garanti ne 100% yi fay génne yëpp dañuy am liggéey est-ce que ñoom garanti nañ leen loolu liggéey ci loxo yàlla la nekk nañ gëm yàlla tamit nag nañ gëm yàlla doyloo ko wóolu ko man maa ngi nii école franco arabe bu sëñ Moutala laa génnee mais macha allah maa ngi sama commerce di ci gis sama bopp di ci liggéey li ma ci am kus néew damaa leew doom doom ba may jàng man opté wu ma woon pour nekk yaa Seyda damaa jàng pour xam ndax nit dangaa war a jàng pour xam c'est vrai musuma opté pour nekk yaa Seyda musuma koo opté man commerce laa yàgg bëgg sama àdduna mais dama doon jàng pour xam mais dañoo yaakaar ne ku jàngul rek nasaraan rek yow doo tekk ci dëkk bi pour lan loolu lu tax ñu gëm loolu lan mooy nasaraan ñun yaa di duñ gëm suñu bopp nag ñun jullit yi nag am na loo xam kenn du ko maslaxa man sama diine maslaxawu ma ci lu toll ni tarafatulaay ni man jullit laa te du ma jox koo xamante ni dafa mën a takk mu bokk sama famille du ma ko jox loxo ñu bari mere nañ ma ci mais sama fuu nañ ma ci mere buñ ma ci meree mere nañ ma ci loo xamante ni yàlla du ma ci mere yow mal xiyaam lu tax man may bëgg lu neex nit di bañ di bëgg loo xam di naqaral sama borom am na yoo xam naqaral sa borom nañ waxante dëgg ñu bari mere nañ ma ci lool ci ñàkk joxe gi may ñàkk jox loxo ñoo xamante ni samay cousin akkan nañ ma ne leen yéen mën ngeen maa takk du ma leen jox loxo naa ma yow dangaa soof dangaa nangam am na ñoo xamante ni sax buñu ma rombatee duñu ma nuyu ndax loolu mais man wax dëgg fa yàlla man mas la xaw ma ci sama diine mas la xaw ma ci nañ xalaat ñetti fanu bàmmeel waaye moo ëpp yi yëpp solo nañ jaamu yàlla yow yàgg naa laa suivre benn jour laaj naa la sa numéro la déglu dama lay suivre bu baax di la déglu wax
dëgg fa yàlla ñun diine rek moo ñu war a soxal ñun jullit yi wallaay ku ko yóbbu sa doom buñ ñee na nangam ak sangam enragé la nga génne ko fa ndax ñoom dafa yoruñu fi ay école di jàngale école yi bari nañ ci Sénégal mais bu ko dugalu sa doom nag da nga yaakaar ne dugaloo ko ci école da nga koy toog sax di ko tiitooroo naan falaa leen dugal damay fay lu cher damay nangam loolu ciy tiitooru doomu jullit kay diineem la war a jàng ji mais pas ay nasaraan yi da ko ci ñambas kase mu neex ndax tamit dañoo toll foo xamante ne nit war naa jàng nasaraan dañ cee toll ci moment boobu ndax boo jàngul mën nañ laa nax ci lu baree bari mais rôle du priorité jàng sa diine mooy priorité ca jullit wax dëgg fa yàlla débat bi moom jërul sax muy sori ku mun arrangé nga dugal fa sa doom ku mu arrangé wul nga génne ko fa mais lii luñ bayal la depuis ay année fii lañ judd fekk ko fi te man lu ma naqari la nag mais mënu ma si dara wax dëgg fa yàlla naqari nga ma trop lii ngay def lu ko mën a saafara la nag macha allah soxna Khady wax ji am na solo lool sax waaw kay shukran laka jazakallahu xayran wa iyaaka yaa sayyid wa iyaaka ñu mu moo gën sant leen ñuy saw nak ndeysaan moo gën ñuy saw lu bon de loolu la ñu lislaam may ñu mu daarante ak ñoom ci li nga xam ne suñ diine duñu si jam mais boo dégloo labbe bi li mu wax nga xam ne si comme man ni ma ko waxee sama benn vidéo bu ma defoon rek man tontuwuma chrétien yi waaye moom la ñuy tontu moom si jëmmam ndax moom li mu wax waxu ko ci turu chrétien yi moom si jëmmam la ko wax nee na waaw ci lu leer sax beneen bi mooy man dama cee am dégg-dégg bu sori mooy man damaa dépassé sax Ousmane Sonko mais moom dafa dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ci lu leer yow dégg nga wax parce que dégg nga li mu wax nee na moom diine ji mu topp nee na moom yonent bi mu topp mooy yonent bi nga xam ne moom lañ salaboon ray ko waaye du yonent bu dawoon ban yonent moo dawoon loolu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax di wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo jóge Màkka gàddaay dem Madina te loolu du ci coobareem suñ borom moo ko digal ne ko gàddaayal moo ànd ak Aboubacar daal di gàddaay ba mu demee ba am doole yonent bi dafa ñëwaat Màkka fatfu Màkka pour nongawaat Màkka bi mu dikkaatee dafa yilif Màkka yilif mbooleem ku nekk biir Màkka kon moom waxut ak Ousmane Sonko kese mais même pas-pas julli sax da koo laal parce que mi ngi wax di gaaral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu leer muy loo xam ne képp kuy ab borom xam-xam wala ngay dund l'islam ci Sénégal da nga ko war a dénoncer mais frère au nom de quoi ñun ñu moom suñu réew ne est-ce que ñun Sénégal am nañu droit dem France ubbi fa ab école ne ñun ay jullit lañ ubbi nañ France ab école ku muuru doo fa jànge est-ce que loolu ñun am sañ-sañam sëñ Moustapha waaw France jamono ji maanaam même boo fekkee imam nga sax xutba yi ngay xutba dañ koy contrôler waaw est-ce que loolu jaadu na léegi lu tax ñun ñu moom suñu réew ñun seulement français yi ñëw ubbi fi ay école ñoom ñoo d'accord suñu doom ñoom ñoo accepté suñu doom jàng ci seeni école lu tax kon ñun suñu doom ñu ne Sénégal pays laïque la ba pare ñu ne ñun suñu doom du muuru loolu fan lañ ko teg au nom de quoi même école chrétien yi amuñ ci droit d'accord man amaguma njaboot yàlla dénkuma soxna mais bis bu ma amoon sama doom du ma dem ci école nasaraan di ko fa jàngaloo wala may dem ci école ay catholique di ko fa jàngaloo mais ki nga xam ne si li ñu l'islam sant mooy sa doom nga njëkk koo dugal tey man d'accord naa leen sa doom boo ko amee nga njëkk koo dugal mu jàng téereb yàlla bi ba xam ko bu fekkee ne da nga bëgg a sàkkuwaat ci moom àddina bu la neexee nga seet école privée bu la neex nga yóbbu ko fa mais li jiitu ci ak jullit mooy mu jàng diineem ba xam ko te pour nga xam sa diine koo xam ne si dafa bokk ci sa diine kooku moo la mën a xamal sa diine mais labbe bi li mu wax waxuma la sax li mu dépassé Ousmane Sonko parce que dégg nga terme yi mu yëkkati vraiment même bu respecté Ousmane Sonko mu respecté millions yi nit yi nga xam si dañoo bëgg Ousmane Sonko wóolu ko jiite école di jàngale na chrétien bi ni mu amee droit sol lu gàtt mën a jàng ci école jullit noonu la jullit bi amee droit muuru dem ci école chrétien jàng ku ko ci bañ nañ tëj sa école ba damm si caabi ji maa la ko wax ñu ngi lay sant di la gërëm vraiment man mbégte mi ma am ci yow ba dugg sa live yàlla rek laa koy seedeel ndax yow nit ku baax nga vraiment maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëñ Moustapha wax ji am na solo lool macha allah